ba 20h jotee gannaaw bi nga xam ne Ousmane Sonko barki démb ci point de presse bi nee na bële passé fukki simili la woon waaye bu démb bi ñu ngi ko doon amal ci fanweeri simili ban jàngat nga ci am. parce que gannaaw nag am na sëriñ yoo xam ne ñu ngi naan baaxul ci président. ñi naan baaxul ci sëriñ si ñi naan baaxul sax ci Ousmane Sonko ci boppam. yow loolu en tant que sëriñ loolu noo ko jàngatee. bu ñu ko doon def 1 heure de temps. seen bopp la ñu tànqal mais tànqal ñu Macky Sall. xam nga kii wax ak kii liggéey bokkul foofu du ma fa sa dugg parce que bëgguma fa dugg xam nga parce que loolu intéressé wu ma man li ma intéressé mooy développement économique social mais géopolitique bi ñoom ñuy wax ak yow ñoom nii ba toogal quelque temps dama gis ñu jógee ci moom ci ñoom dem ci moom jaruñu xuloo jaruñu xeex. jaruñu xuloo jaruñu xeex. am na daal ñenn ci askan wi ñoo xam ne li may ñaawlu ba ko ñaawlu mooy xale yi ci loru ni ngi ci dee ci ñàkk seen bakkan ñi li ci gaañu ñi li ci blessé loolu état daf ci war a wax parce que bu nekk lu war a mën a continuer. président mais état tamit am na ci loo xam ne tamit wax dëgg yàlla loolu moom su fekkente ne dañ ko def rek dafay am leneen lu muy nuru parce que tamit kenn ku ci nekk yow sa magum bopp nga. non dafa ndànk. état mënul dugg ci biir kër bu nekk naan la yow bul dem. non responsabilité dafa am. responsabilité réew mi. Macky Sall lañ ko dénk. dëgg la. yaa ngi dégg. Sonko am na responsabilité am. xam nga. boo xam te ni moom moo ko yor ci biir partim mais man dama ne man li ma gëmul te ñaawlu ko mooy. xale yi ñuy sacrifier. ñu ci gaañu di ci blessé di ci kii te nag kaa ma xamal droit bi nga am ci réew mi. moom la am. droit bi mu am moom laa am. bi mu am nag kee am. kon parce que am na droit mars. ndax da nga jàpp ni manifestation yi ñuy wooteeg ni nu mel dañuy sacrifier xale yi. parce que sacrifier xale yi mooy gannaaw xale ñi ngi ciy dee xale yi ciy gaañu. bon yàq àll jàmbur yow nga am soxla war a ko doxi ñu toj sa oto nga toog sa place di jaay ñëw yàqal la kee war a xëy bureau mënta xëy te pourtant droit bi nga am ba ne da ngay marché moom la keneen am ba war a xëy liggéey moom la keneen am ba war a xëy dem place am jaay moom la keneen am ba war a am soxlaam dem doxi ko ñëwaat toog xam nga kon droit bi nga am ci réew mi moom sa morom am ci réew mi xam nga bu ñu la lii mënoo ko def xam nga ne mënoo ko def nga xool li tax mënoo ko def xam nga mais damay forcer man dama ci d'accord parce que boo ci forcé kasi loolu mooy askan wi. askan wi suñu njaboot lañ. suñuy rakk lañ suñuy doom lañ suñuy mag lañ suñuy kilifa lañ. ñoo ciy gaañu. man d'accord ma loolu parce que daaw ñaata moo dee daaw 14. fu mujj ci ban dossier civil ci dossier civil kese. 14 bi dees te boobaak léegi nag heure bu amee rek ñu ngi am ay benn ñaar ñett ba ñeent. mu jëm kañ. dafa war a taxaw si loolu gis ay matukaay yu mat sëkk. réew mi ñoom nee nañ kay dëkk bi démocratie bi dafa commencé di nax saay. démocratie mooy taxaw wax lu la neex taxaw yàq àll jàmbur taxaw def lu la neex loolu mooy démocratie démocratie ak liberté dafa am fu mu yem. surtout suñu réew jullit yi nga xam ne ay musulman ay jullit lañu dafa am culture boo xam ne moo ñu tënk xam nga dafa am lu suñu charia may loo xam ne moo ñu tënk xam nga dafa am lu suñu diine may loo xam moo ñu tënk. liberté ba am sa nasaraan ya sañ-sañ booba ak ose googa amul fii si ñun dañu am kilifa. ci gërëm la sant la gërëm soxna Mare mi ngi dalal di gërëm ñi ñu seetaan ñëpp di gërëm suñu mbokk Saalum yi